bismillah barke borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu ñoo ngi leen di nuyu di la ziar di leen baalu ak di leen baal ak ñaan suñu borom mu bon ñu jégal di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu nekk loo tànn ak wér ñu fas yéene dikkaate yéen ci seen naafila bés bi guddik ñaar fukkeel gi ak juróom ku ca julli juróom-ñetti raka bu ci ne nga tarja fatiha benn yoon qul huwallahu ñeenti yoon guddik ñaar fukkeel gi ak juróom ku ca julli juróom-ñetti raka bu ci ne nga tarja fatiha benn yoon qul huwallahu ñeenti yoon ku ko def bala moo jógee fa nga ko doon jullee des na ko jégal bàkkaaram yëpp te yàlla dana du ko mbugal mukk yal na yàlla nangu leen asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf